بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daaray taarixul islaam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ne mooy taarixul islaam di nettali ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ak islaam fa ñu jaar ak moom di ay magi lislaam ñu commencé ko ci Abi Bakr ni Siddiq ñi ngi yemoon nag ci Ousmane radiyallahu anhu yam nag bi nga xamee ni rey nañ ko foofu lañ taxawoon. bi ñu rey Ousmane waxoon nañu ni ay nit lañu ñoo xam ni maanaam ñenn ñi Égypte lañ jóge ñenn ñi jóge Basra ñenn ñi jóge Kuufa ñoo ñëw wëru Ousmane nga xam ni seen lim dañoo bari woon yeesuñu ñaari junniy nit wante ëpp ñu tamit juróom-benn junniy nit. ñooñu ña nga xam ne ñoo nekkoon Madina saxaaba yi mënuñu woon a jànkoonte ak ñoom ndax dañu bariwuñ woon. ñooñu nag di ay nit ñoo xam ni biñ reyee Ousmane waxoon nañu tamit ni ñu reyee Ousmane bañ ko encercler ba xañ ko maanaam mu dem jàkka ja xañ ko ndox xañ ko lu baree bari ba noonu lañ ko reyee. léegi nag ñan ñoo ko rey ñi ko rey ñan la ñi ko rey mënuñoo wax ni diw moo ko rey ci lu ñëpp dëppoo. Muhammad ibnu Abi Bakr daal tudd nañ ko ci wante boroom xam-xam yi dañ cee wuute. ñenn ñi nee nañu Muhammad ibnu Abi Bakr bokkoon na ca ña waroon ca Ousmane, maanaam bokkoon na ci ña génnoon ña àndoon ca ña doon songu Ousmane ña ko encerclé woon këram bokkoon na ci. wante moom ba mu duggee ba Ousmane waxee ak moom la bàyyi la ci génnaat. wante jëmmi bokk na ci rek bokk googu ci boppam rek moom moo xaw a jaaxal en tant que doomu Abi Bakr. wante Muhammad ibnu Abi Bakr mi moom du saxaabi la borom xam-xam di wax, ndaxte bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àddina ñeenti weer la am. maanaam moom ma nga juddoo fan ma nga juddoo ci xajjatul wadaa fa la juddoo. léegi nag moom ñeenti weer la am bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di génn àddina. kon moom maanaam benn saxaabi bokk ci ña nga xam ne ñoo doon bopp ba mooy al-Ghafiqi ibnu Harb comme ni ñu ko waxee woon Égypte la dëkk, ak Kinaana bin Bishr at-Tajibi kooku Égypte la dëkk. Kinaana mi sax lañ wax ni moom ci boppam mooy ki nga xam ne moom moo féete woo rey gi, moom mooy ki rey loolu lañ wax. Soudan ibn Himran ak Abdullah ibn Budayl ibn Warqa kooku Makka la dëkk. wal Ashtaru Naxa'i ñooñu maanaam daal ñoo ci gën a siiw, ak Jabala benn waay bu naan Jabala. ñii daal siiw nañ, tudd nañ leen ci, taq nañ ci lool sax. Tajibi mi nga xam ne ki nga xam ne mooy Tajibi ak Tajibi te mooy Amr ibn Bishr Tajibi moom li tax mu gën a siiw mooy Walid ibn Uqba am na benn shi'r bu mu wax mu ni ala inna xayra nnaasi ba'da thalathatin. maanaam xam nga ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci bitti Madina nan la ñu rey nan la ñu yéege ni rey nañ Ousmane. benn waay moo commencé di wax ca kaw daan ni ala inna xayra nnaasi ba'da thalathatin qatilu tajibi alladi jaa min misri wa ma liya la abki wa tabki aqaaribi wa qad xujibat anna fusulu abi amri. maanaam fii dañ ciy dégg ni at-Tajibi mooy ki nga xam ne mooy Kinaana ibn Bishr at-Tajibi mooy ki nga xam ne moom moo féete woo rey gi. ñenn ñi neen déedéet ki féete woo rey gi nga xam ne moom rey gi ci loxoom la
la féetewoo mooy Jabala. Jabala nag benn waay la boo xam ni ab noir la moom it Égypte la dëkk. Égypte daal fa la nit ñi jóge. Xasan al Basri dañ koo laaj al Xasan al Basri laaj nañ ko kan moo rey Ousmane mu ni ay nit lañ ñoo xam ni ñu jóge Égypte lañ. Xasan Basri booba Xasan Basri fekk na Ousmane booba Xasan Basri bi ñu rey Ousmane am na fukki at ak ñeent. kon al Xasan Basri bokk na ci taabiin yi gën a mag. kon gis nga Ousmane ba léegi ñi ko rey ñii daal lañ gën a ñii nag àndoon nag mbooloo mu takku. waxoon nañu ca loolu lañ tëjee woon suñu jotaay bee mooy Umayr ibnu Daabi al Burjami nga xam ni Umayr mi moom dafa ñëwoon ci Ousmane bam ñëwee ñu tëral Ousmane noonu mu ni moom daf koo bëgg a jullee ndekete dafa bëgg a dugg maanaam daal def gu ñaaw bam demee mu damm faaru Ousmane am na ñu ni jam na ko juróom-ñeenti jam-jam nee na ñett yi moom da koo def ngir yàlla maanaam daal da koo jaamoo yàlla nee na maanaam façon jaamu yàlla googu mooy na rey Ousmane. juróom benn yi mooy lan mooy mbañeel gim ko dencaloon. ndaxte Umayr mi kan mooy papam Daabi al Burjumi. Daabi mii nag dafa amoon lu mu defoon ci jamonoy Ousmane tëj ko ndax dafay nekkoon di def yu ñaaw a ñaaw di tooñ nit ñi ak di leen wax ñaaw Ousmane tëj ko. bañ ko tëjee nag ñu bëgg ko tijji mu lànk ñu forcé ko tijji ko mu def la mu defoon ñu tëjaat ko. noonee la nekk ba ni mu génnee àddina ca kaso bi. léegi nag doomam ji di Umayr nag daa di fayu nag moo tax Daabi biñ ko tëjee mu naan hamamtu walam afal wa kittu wa laytani taraktu ala Ousmane tabki xalailu mu ni man day itte woo naa lool nag wante li ma métti rek mooy defuma ko mooy ni Ousmane daal bu ma sañoon man maay ki koy rey moom moo wax loolu wante nag jotu ko rey ñu ni déedéet doom jee ko wax Umayr moom moo ni hamamtu walam afal wa kittu wa laytani taraktu ala Ousmane tabki xalailu wa qatilatin laa yubcidu llahu daabi'an wala yabcudan axlaaquhu wa shamailu. maanaam gis nga Umayr ba ñu tëjee papam ba papam génn àddina mu dencal mu dencal Ousmane ak mbañeel bi ñu reyee Ousmane ba mu ñëwee ba dugg ci biir ndaxte Ousmane nit ñi dañ doon dugg di ko jullee di génn wante moom ba mu dikkee moom julleewu ko ba mu dammee faar gi da ko wax ni ko du sam papa ngay tëj yow yaa tëj sam papa ba mu génn àddina def naa la nii tey. kon gis nga Umayr nii la def Ousmane damm faaram jam ko ay jam-jam génn dem yoonam wante xoola subhanallah àddina di dox ba ci jamono lii kañ la woon lii mi ngi amee woon ci jamono yi mi atum fanweer ak juróom ci gàddaay gi ci atum juróom-ñaar fukk ak juróom kon léegi ñaata at lañ ci teg nañ ci ñeen fukki at léegi Umayr mii nag ci jamonoy Hajjaaj ibnu Yusuf kooku ci maanaam ci Bani Umayya mooy waa kër Usmaan radiyallahu anhum. léegi Hajjaaj bi nga xamee ni ñëw na Kuufa muy woo nit ñi pour dem xeex jeeg muhallabin pour dem xeexi. léegi nag dafa am benn màggat mu xobi daas comme ni ñu koy waxee
màggat moo xam ni bi muy ñëw dafa jafandu ci ay nit maanaam nekk màggat moo xam ni mënut a dox màggat moom nekk mooy Umayr ma rayoon Usmaan tey nag màggat na ba ñëw taxaw ci kanamu Xajjaaj daani Xajjaaj ni ko yaa amiral muminin man de mënumaa xeexi ma bëggoon nag jox la sama doom mu ànd ak yow ca xeex ba maanaam sama doom laa bëggoon mu remplacer mën gis nga ni ma mel Xajjaaj ni ko waa yow de wax dëgg yàlla xam na yow mënoo xeex baal jox ma sa doom ñu àndaale far nag benn waay bu naan Anbasa daani Xajjaaj est-ce que yow xam nga màggat mi Xajjaaj ñu ko déedéet mu ne ko màggat mi mooy ka duggoon ca Usmaan daat koy jam ay jam-jam damm faar gi kii mooy ka waxoon hamamtu walam afal wa kittu walaytani taraktu ala Usmaana tabki xalailu kii moo ko waxoon Xajjaaj ni ko yow yaay ki defoon lii Usmaan mu ni ko waaw mu ni ko lu tax nga def ko mu ni ko dafa tëjoon sam papa ba mu génn àdduna Xajjaaj ni ko nag manoon ngaa yebal sa doom ni nga def Usmaan manoon ngaa yebal sa doom mu dem def ko Xajjaaj daal ni yow daal di wax kenn ci garde corps mi daal ni ko dogal ma bopp beeg baat bi ci saa si ñu rey màggat mi kon màggat moom te mooy Umayr moom ci saa si lañ ko rey Xajjaaj ni ko yow rey la ci boppam intérêt jullit ñi la foofa nag ña nga xam ne ñooy waa kër Umayr albarajim mooy ñi nga xam ne ñu dëkk ci Bani Barjam albarajim biñ ñëwee nekk ci biti di yooxu mel kuy revendiquer Xajjaaj daani waaw ñooñ ñan lañ ñun ko ñooñ de waa barajim la de mbokki Umayr mii nga rey màggat mi ay mbokkam ñoo taxaw ci biti Xajjaaj daani waa ji daggal bopp bi nga sànni daggal bopp Umayr nga sànni leen ko daggal bopp Umayr nga sànni leen ko nga wan pour xamal ni nga xamal leen ni rey naa ko dagg naa bopp baa ngi nii biñ leen sànnee bopp Umayr nag ñoom ñëpp ñu daal tiit daal daw kon Xajjaaj gis nga Umayr fi mu mujjee ak Usmaan wante Xajjaaj gis nga fi mu mujjee ndaxte bi mu defee li mu def Usmaan ndekete yàlla ma ngi koy dencal Xajjaaj ibnu Yuusuf ma ngay ñëw gannaaw ñeen fukki at nii la ko Xajjaaj def moom Umayr ibnu Daabi al-Barjami Usmaan nag rey nañ ko rey goo xam ne dañ koo tooñ wante nag li ci neex rek mooy ñi reyoon Usmaan amul kenn ci ñoom koo xam ni dangaa génn àddina ci sa kawlal noonu ñëpp lañ rey amul kenn ku ci dundaat ñëpp lañu rey ñëpp a dee am na sax ñu ni kenn ku ci ne bala ngaa génn àddina dof nga ba pare dof nga ñu soog laa rey maanaam daal kenn ñoom Kinaana bin Bishir ñoom ñëpp ak ñoom Jabalaak ak ñoom Suudaan bin Ximraan ak ñoom ñëpp Malik ibn al Ashtar ñoom ñëpp dañ leen rey maanaam ñooñu maanaam du caagee ne dañuy dikk di fay si wante yàlla dafay def sag dee ak rey lay doon mu des nag la yàlla di dencal yowmal qiyaama bu leen fàtte ne Usmaan moom moo ni woon saxaaba yi boo kenn défendre na bàyyi noonu ndax xam na dafay dee dañ koy rey Usmaan xamoon na ni tey jii mooy bisam Usmaan xamoon na ni bisam tey jii la maanaam jërul kenn di sonn surtout na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko ci nelaw ni ko tey ci ñun ngay ndogoo Usmaan dafa xëy woor xam ne tey moom dañ koy rey te yonent bi ne woon na ko na nga muñ maanaam benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaabaam yi dafa wax wóol ma diw maanaam dafa am wóolu leen ma kenn ci sama saxaaba yi ñu ne ko kan la ndax Aboubacar la mu ni déedéet ñu ne ko ndax Umar mu ni déedéet ñu ne ko ndax sa doomu baay Ali mu ni déedéet ñu ne ko Ousmane mu ni waaw ba Ousmane ñëwee yonent bi ni ko sëggal mu sëgg yonent bi daa am na lu mu koy dee di ko dee ba Ousmane daa di kanam daal di changé léegi nag
bis ba nga xam ni bis boobu ci la ñu wër Ousmane dañ koo wër ñu dikk ni ko Ousmane xaa doo xeex mun leen yonent bi ne woon na ma muñ kon gis ngeen am na li junjoon na ko yonent bi ne woon na ma bu bis baa naa muñ kon Ousmane lii lu mu doon toog di ko préparer la nga xam ni fexe na ba ñoom Xasan ak Xuseyn ibnu Omar ibnu Zubair Marwan ñoom ñëpp kenn ku ci nekk pare woon nga pour défendre Ousmane wante ñu ni Ousmane ni déedéet bu kenn takkal sa bopp ndaxte maanaam lii day tax dañuy gën a rey gi day gën a metti te dañuy rey ay nit ñoo xam seen yoon ñëw ci ndeysaan nag biñ ko reyee nag rey nañ ko mu am ay nit ñoo xam ni ndeysaan ci mel ne Kaab ibn Malik ma ngi koy wax mu naan fa kaffa yadayhi thumma axlaqa baabahu wa ayqana anna allaha laysa bi gaafili wa qaala li ahli ddaari laa taqtuluuhum afa allahu an kulli imri'in lam yuqaatili fa kayfa ra'aytu allaha sabba alayhim alcadaawata walbagdaa bacda altawaasuli wa kayfa ra'aytu alxayra adbara bacdahu an innaasi idbaara annacaami aljawaafili ndeysaan loolu lu muy def marché ci Ousmane la daani Ousmane dafa dafa dugg këram tëj buntam jéemu la xeex xam ne rek yàlla xam na lépp te incha allahu rabbi maanaam fu neex lay mujj doon dañ koy rey mu daal di wax waa këram bu kenn xeex bàyyi leen kenn xeex dem ba ni sama képp koo xam ne sama jaam nga sax boo tegee sa ngànnaay xamal ni gore nga wante nag waa ji doon wax li Kaab bin Malik nee na yàlla dafa sotti seen diggante ñoom ña ko rayoon noonoo akuk mbañeel gannaaw ba ñu bennoowoo yàlla dafa sotti ñoom noonoo akuk mbañeel ba pare ñooñu seen maanaam la des ci seen dund amu ci kenn koo xam ni dund nga ci aw yiw lu metti rek ba ni ngay génne àddina ba ni ñu lay rayee ñoom kenn ku ci nekk dañ laa rey ndeysaan foofa nag kon wax naa ne Ousmane ñu bari ndeysaan dañ ko defal marsiya comme li ñu wax nii mënuñoo wax nag li nga xam ni marasi yi dafay bari kenn ku ne tagg nga Ousmane taggin woo xam ni danga ci xamle ni Ousmane ci boppam jullit ñi maanaam aw yu jóge na fi dem aw yu jóge na fi dem kañ lañ koy gisati lii lépp ku ci mel ne benn ku jigéen ku naan Layla al Axyaliya moom mu naan abaada Usmaana tarjul xayra ummatahu abaada Usmaana tarjul xayra ummatuhu wa kaana amana man yamshi ala saaqi xalifatullahi أعطاهم وخولهم ما كان من ذهب جم وأوراق فلا تكذب بوعد الله وارض به ولا توكل على شيء بإشفاق ولا تقل لشيء سوف أفعله قد قدر الله ما كل امرئ لاق day wax rek ne Ousmane radiyallahu anhu gannaaw Ousmane moom xeet wi dootul fan lay jëleeti aw yiw Ousmane mooy ki ëppoon Ousmane mooy ki gënoon a gëm yàlla subhanahu wa taala képp koy dox ci kaw suuf ci jamonoom moo ci gën te mooy njiit li nga xam ne daf daan joxe goo xam ne ku ne dalay jox ñëw leen ngeen jël or ñëw leen ngeen jël alal ñëw leen ngeen jël maanaam lem ñëw leen ngeen lépp xaalis dafa bari jamono Ousmane daan joxe rek loolu fu ñu koy gisati Ali radiyallahu anhu bi nga xamee ni rey nañ Ousmane mu dugg ci këram léegi nag benn waay day laaj lu tax Ali moom booba anamu ba ñuy rey Ousmane Ali lan la ci mën Ali mënu ci dara moo fa nekkoon d'accord ma nga fa woon ñoom Talha ñoom Zubair wante Ousmane ci boppam moo ni bu kenn xeex loo ci mën Ousmane moo ni bu kenn laal
ngànnaay du man maay xalifa da ngeen maa war a topp bu ma kenn défendre xam nga loolu lu métti woowu foo ko takk weesu na ko kii mooy xalifatul muslimin amirul muminin ñu ngi koy rey nii mu ni la moom bu ma bàyyil ñu rey ma bu ko defee Ali bi nga xamee ne rey nañu Ousmane nag mu dugg këram bi mu ñëwee ci mu dugg këru Ousmane fekk ñu rey ko biñ ko reyee ba pare dafa duggaat këram toog moom Ali tëj buntam foofa nag ay nit ñëw ci Ali ni ko Ali yow da yaa fi nekk actuellement nii yow yaay ki nga xam ni yow actuellement nii yow rek lañ mën a jaayanteel Ali ni leen man mii day bàyyi man mënuma bu leen ma tànn mukk may nekk njiit ma nekk ab ministre maanaam ma topp ci njiit moom moo gën ci yee man may nekk njiit foofu nag Ali dafa wax loolu ngir modeste wante Ali moo gën a yey ci njiit ndegam Ali ak Ousmane lan doon xool kan la ñuy fal ñoom ñaar Abdurrahman ibn Awf noonu lañ leen fale comme Ousmane rey nañ ko Ali moo fi nekk ci lañ jële Ali nag ci la ñu jaayanteeg Ali ibn Abi Talib Ali moom mooy kan ko léegi Ousmane foofu la ay mbiram jeexe ilal jannati bi iznillahi taala moom noonee ñu ko reye moom ci la toxoo moom jëm àjjana insha allah dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Ousmane rey gi metti na de wante bu leen jàpp ni bañ ko reyee nekk na di metti lu jeex moom bi ñu ko rey dafa mel ne fi mu ne boo ko laajoon Ousmane boo ko laajoon est-ce que rey gi metti na def naan la dafa mel ne kaata buñ ma kaata rek ndaxte martiram gim ne bo martir reyu tooñ boo xam ni bu kenn werantewul ndeysaan sëñ Abbas moo ngi koy wax ci taay yàmb mu ni shahidu daaril huda wal xaqu nasiruhu bis sabri mazluma xaqin bi shahadaati moom Ousmane radiallahu anhu ci la ñu jaayanteeg Ali nag Ali mooy kan Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn ammi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ibn ammi nabiyi alayhi salatu wasalaam Ali ibn Abi Talib doomu Abu Talib ibn Abdul Muttalib moo ko jur Abdul Muttalib Hashim Abdul Manaf léegi nag papa yi Ali Abu Talib ak Abdullah papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ndey ak baay Ali mooy boroom këru ki gën ci àddina bi jigéen ji gën ci àddina bi boroom këru Fatima loolu rek honneur la maanaam Ali radiyallahu anhu dafa am dafa am yu bare yu daje ci moom nga xam ne benn bu ci nekk rek loolu dayoon na ci ngëneel Ali doomu bàyyi yonent bi ba pare gëm ko Ali goro yonent bi Ali mooy boroom këru ki gën soxna si gën ci jigéen ñi mooy Ali mooy ki nga xam ni moom mooy papay ñaari sët yi nga xam ni képp ku naan sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci Ali nga jóge képp ku naan sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Ali nga jóge Abu Umaama nekkoon na sëtam di doomu Abil Aas ibnu Rabi waaye Umaama dundul dafa génn àddina ak ñeneen Ousmane amoon na ko ci doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñooñu kenn dund maanaam yonent bi ay sëtam ñi nga xam ne ay doom yu jigéen ñoo leen jur kenn dund ci kulul Xasan ak Xuseyn léegi képp koo xam ne kii sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Xasan ngay jóge wala ci Xuseyn Xasan wala Xuseyn te ñoom ñaar Ali mooy seen papa loolu honneur la Ali yaayam mooy Fatimatu bintu Asad Fatima doomu Asad doomu Hashim ibn Abd Manaf kon léegi yaayu Ali di Fatima
moom boo xoolee doomi papa yi maanaam yaayu Ali boo xoolee moom doomi baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la maanaam doomu baayu Abdul Muttalib laay wax doomu baayu Abdul Muttalib ndaxte Abdul Muttalib ak Asad Hashim moo leen jur léegi Asad moo jur yaayu Ali Asad moo jur yaayu Ali Abdul Muttalib moo jur papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi Fatima mi doomu baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la léegi nag Fatima Asad mooy papam léegi nag Ali bi mu juddoo fekku fa Abu Talib fekku fa Fatima mi tudde ko Asad mooy gaynde wante jubluwu ci gaynde yi ci àll bi de da cee jublu papam bi nga xam ni Asad la tudd gaynde Asad mooy gaynde léegi nag kon léegi Ali yaayam lu mu ko tuddee Asad gaynde bi Abu Talib ñëwee daan ni yow loo tuddee xale bi mu ne ko maa ngi ko tuddee Asad laa ko tuddee sam papa mu ne ko déedéet Ali la tudd man Ali laa ko tuddee léegi kon papa yaayam Asad la ko tuddee papam Ali la ko tuddee mais kon baatu Ali boobu nag moom moo lang wante nag léegi nag Asad boo ko xoolee mooy Haydara ci arab mooy Asad Haydara mooy gaynde mooy Asad mooy gaynde benn la rek moo tax Ali moom moo jëkk tuddaan ni keroog bisu Xaybar mu ni ana alladi ndaxte marxab dafa génn daan qad alimat xaybaru anni marxabu shaaki silaaxi batalu mujarrabu ida alxurubu aqbalat talahabu maanaam marxab loolu la wax léegi Ali daan génn jàkkaarloo marxab di xeex ak moom daan ni ana alladi sammatni ummi Haydara ka laysi gaabatin karihi lmandara ufihimu bisaaci kayla sandara Ali daan ni man mii la sama yaay tudde Haydara comme gaynde yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi ci njàmbaare kon gis nga moo tax baatu Haydara boobu moo lang ba képp ku naan shérif nga rek ñu ne Aydara baatu fala Aydara jóge nag ñu naan Aydara maanaam Ali ci boppam moo tudd Haydara nu mu tudd Haydara yaayam moo ko tudd Haydara yaayam nag Asad la wax baatu Haydara Ali moo ko indi kon léegi Ali léegi Haydara ak Asad lan mooy seen difa benn lan rek benn mooy gaynde kon léegi Haydara mooy gaynde ci arab léegi nag benn waaye bu jóg rek sët yonent bi laa ñun la Aydara ku sant Aydara ñun la shérif nga loolu dem na ba léegi def na nekk ab phénomène boo xam ni yaa gis koo xam ni africain bu ñuul kuk ne man mi maa ngi nii sët yonent bi laa Haydara loolu nag dem na ba mujj mu nekk nit ñi di ko business bu mag a mag da cee am sax nag Ali radiyallahu anhu moom yonent bi daf ko tuddee Abu Turab maanaam Abu Turab lu tax mu tudd ko Abu Turab yonent daf ko mës a fekk benn bis muy nelaw ci jàkka ja nelaw ba bi muy nelaw muy nelaw ci suuf si ba yaram taq suuf maanaam yaram xaw a suuf si xaw a taq ci yaram yonent bi di ko woo naan ko qum yaa Aba Turab maanaam yow Abu Turab jógal Abu Turab jógal Abu Turab Abu Turab boobu nag lu ko neexoon la yonent bi moo ko tudde woon Turab mooy suuf Ali nag kañ la tuub bi mu nekkee xale bu ndaw nekk ba mu amee juróom-ñetti at la tuub loolu moo gën a siiw bi mu amee juróom-ñetti at la Ali mi tuub Ali kan moo ko yar yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax gis nga Ali ko xam Ali maanaam doy na ci ngëneelu Ali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaru yonent bi la am jeex na yonent bee koy bi mu nekkee xale bu ndaw laata muy am juróom-ñetti at yonent bi jël na ko ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Hamza fekk booba Abu Talib amul nekkul ku maanaam loxoom jotul gannaawam nekkul ku woomal te bari na njaboot na léegi Hamza ak yonent bi daal di ñëw ci Ali boobu nag
booba yàlla yónneegul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu daal di wax Abu Talib ni ko léegi comme yow da nga xaw a njaboot te say doom maanaam daal dañoo xaw a takku léegi jox ñu ci kenn ku nekk yaral la benn. mu ni leen Taalib de bu fekkee ni mën ngeen a en tout cas bu ngeen ma fi bàyyee Taalib ñi des ku leen neex ngeen jël. Taalib moo mag ci doom yi moo tax Abu Talib nag ñu naan ko Abu Talib papay Taalib. léegi nag yonent bi daal jël Ali moom fekk Ali xale bu ndaw ndaw xale su booba amagul sa juróom-ñetti at xëy na ay booba xam naa ni xëy na ay juróomi at ak léegi Hamza daal di jël Jaafar yar ko. Hamza jël Jaafar yonent bi jël Ali. kon gis nga Ali radiyallahu anhu mi ngi gindee maanaam daanaka xaw ngaa mën a wax ci kër yonent bi la juddoo ndax bi mu juddoo nekk xale rek la ko yonent bi jël indi ko këram ba yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Ali am juróom-ñetti at ci li gën a siiw comme niñ ko indee ci maarifat saxaaba. yonent bi daal koy proposer l'islam pour mu tuub. Ali ni ko waaw xanaa ma tàggu sam papa. ba mu tàgguwee papa ji ni ko waaw amul benn mën ngaa tuub. mu daal di tuub Ali daal tuub. kon moo tax ñu ne Ali moo jëkk a tuub ci xale yi maanaam waxamaane Ali moo jëkk a tuub wante Ali Aboubacar moo jëkk a tuub. Aboubacar moom bi yonent bi ko yàlla yónnee tey ca suba sa la Aboubacar tuub ca même semaine boobu la Ousmane mii tuub moo tax Ousmane biñ ñëwee di ko rey biñ ñëwee di ko rey ba bi ñu xàccee bi waa ji xàccee bay dóor mu daal di tàllal muy défendre ci loxoom ñu dagg loxo bi mu daal ni dagg ngeen loxo bi jëkk a bind alquran dagg ngeen ko. loxo bi nga xam ne moo jëkk a bind ki jëkk a bind alquran mooy Ousmane radiyallahu anhu moo jëkk a jël xalimaam teg ko ci bindkaay bi moo jëkk a jël xalimaam teg ko commencé bind muy alquranul karim mu ni loxo bi jëkk a bind alquran dagg ngeen ko. loolu pour dellu si waat rek ci Ousmane wante Ali radiyallahu anhu Muhammad ibnu Hanafiya moom doomu Ali la. nee na Ali ba ñu reyee Ousmane dafa ñëw këram toog tëj buntam ñu fekk ko fa ni ko génnal ñu jaayanteeg yow mu ni leen bàyyil ma topp ci njiit li wante man mënumaa nekk njiit. ñu ni ko nag amul ku fi nekk xamuñu kenn ku mën a nekk njiit ku dul yow. Ali daal ni kon nag bu ngeen dee jaayanteeg man bu leen jaayanteeg man ci biir kër déedéet damay dem ci jàkka ja ci digg ni ñëpp ku mu neex nga jaayante yaa xam wante daal du ci kër gi ngeen di toog ngeen jaayante déedéet loolu du ma ko def ci digg nit ñëpp laa jaayante bu ko defee ngeen jaayanteeg ma. loolu Ali moo ko wax comme ni ko imam Ahmed indee ci fadailu sahaba. al muhajirun wal ansar jaayanteeg Ali nga xam ni ñi nga xam mooy ñoom ñi nekkoon Madina al Munawwara. am na nag ñoo xam ne nee nañu bi ñuy jaayante Ali am na ñoo xam ne jaayante wuñu ku ci mel ne Saad ibn Abi Waqas ak Abdullah ibn Umar ak Muhammad ibn Maslama ak ñeneen ñi ni déedéet ñëpp jaayanteeg moom ñi ni déedéet ñëpp jaayanteeg moom ñi ni déedéet ñii jaayante nañu wante bokkuñu ca xeex ba jaayante nañu wante bokkuñu ca xeex ba. kon noonu lañu jaayanteeg Ali kenn werantewul ni Ali radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo gën a yey après Ousmane kenn werantewu ci boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ni Ali après Ousmane moo fa gën
kooku borom xam yëpp moo tax Ibnu Taymiya wax na ni Ibnu Taymiya moom wax na loo xam ni ci imaam Ahmed lañ ko jële imaam Ahmed daan ni képp koo xam ni rek yow da ngay sikk sàkk ci Ali ndax war naa jël xilaafa gi ndaxte bu leen fàtte ni ba ñuy rey Ousmane ña ko doon rey dañ ne ko woon dindil xilaafa gi nga jox ko kii nga xam mooy Marwan ibnu Hakam Marwan ibn Hakam ki nga xam mooy papa Abdul Malik léegi nag loolu kon Ali te Ali ma nga fa loolu mënut a nekk moo tax imam Ahmed comme ni ko Ibn Taymiya indee mu ni ku sikk sàkk dong ci xilaafa Ali nga xam ne Ali yow sa mbaam ma nekk sa biir kër mbaam maa la gën a am xel yow yaa gën a riir mbaam ma nekk sa biir kër yow kenn wurta ànd ak yow imam Ahmed loolu la ko wax daan ni man tawaqafa fi xilaafati Ali adallu min ximaari ahlihi kon léegi ba boroom xam-xam yi kenn wutewuñ ni Ali moo waroon mooy nga xam ni maanaam gannaaw Ousmane moo fa nekkoon kon gis nga ni ma fàttali sax ni saxaaba yi ñi ci gën mooy Aboubacar après Omar léegi nag ñu sikk sàkk ci après Ali wala Ousmane li gën a fés ci borom xam-xam yi te moo gën a wér mooy ni après Ousmane mooy Omar ñi gën après Omar Ousmane maanaam Ousmane moo gën a Ali Ousmane moo gën a Ali moom mooy ñeenteelu xalifa kooku borom xam-xam yi ak saxaaba yi noonee lañ ko doxale te saxaaba yi bu nee saxaaba yi moom saxaaba yi duñu yàlla garde saxaaba yi yàlla moo tànn saxaaba yi ki nga xam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñu dëppoo lu ne loolee dëgg maanaam loolee mën nañ koo layee bi nga xamee ni jaayante nañoo Ali léegi Talha ak Zubair dañoo sàkku ci Ali ndigal daal ni dañoo bëgg a dem Makka ba ñu demee Makka Ali jox leen ndigal ñu dem Makka foofee ñu fekk fa ndaxte booba Aïcha ba ñuy rey Ousmane Aïcha nekku fa booba ndax xam nga ne wax naa ni li tax waa Madina bari wuñu woon dañoo séddale ko woon ay mbooloo bi ñu wëree Ousmane ña fa nekkoon lu tax bari wuñu ñenn ñi dañoo dem aj ndaxte jamonoy aj la ñenn ñi dëkkuñu fa ñenn ñi ña ngay jihaati comme ña ngay jihaadi nag di dem di jihaad kon ña fay nekk duñ mën a bari ña fàddu woon nag jëm Màkka Aïcha bokk na ci léegi nag Aïcha ña mu àndaloon ñoom ñi ngi doon ñëw bi ñuy ñëw ba ci yoon wi ñu ni leen kër Ousmane rey nañu ko dañoo wàññeekuwaat jëm Màkka foofee la leen Talha fekk ak Zubair ñoom ñooñee ñu daal di fa leen def seen réunion gis ni Ousmane dañuy dem fayyul ko oui mënuñoo toog bàyyi Ousmane ndaxte dañoo gis ni ña nekkoon Madina daal xaw nañoo négliger tuuti am na négligence bu am foofu maam ndax am na te kët Ousmane moo wax ni bu ko kenn défendre Ousmane moo ni bu ma kenn défendre Madina moom ña fa nekkoon kenn du leen wax dara ca la ñu jógee nag ñoo ñëpp ñu génn dem Ali comme Talha ak Zubair ak Aïcha ñett ñi ci saxaaba yu mag yi lañ Talha ibnu Abdillah nga ni bokkoon nag nga xam ne Talha ak Zubair ñaar ñi bokk nañu ca ña Umar tànnoon te ñaar ñi bokk nañ ca al-mubashirin bil janna ñii bokk nañ ca maanaam ñii ay saxaaba yu mag lañ ngëneelu saxaaba yi fu mu wàcc rek ñii dañuy ñëw dañ ci bokkaale ñu daal di jubali Basra di wëri ñaarey Ousmane
ndaxte dañoo gis ni waa Madina dafa am gàttañ la bu ñuy def maanaam défendre ñu Ousmane xëy na gis nañu même bu Ousmane ne bu ma kenn défendre ñu défendre ko. léegi nag booba Ali ma nga Madina kan moo nekkoon Basra Ousmane ibn Hunayf radiyallahu anhu moo fa nekkoon ca jamonoy Omar ca jamonoy Ousmane laay wax sax nag maanaam laata Ali ñu jaayanteeg moom Ousmane ibn Hunayf moo nekkoon Basra moo fa nekkoon gouverneur ba ñu agsee Basra Ousmane daa di yebal ci ñoom ay nit ni leen lu ngeen bëgg ñu ne ko liñ bëgg mooy ñi rey Ousmane la ñuy wër lañ bëgg lañ soxla Ousmane ibn Hunayf ni leen ah xanaa bu Ali dikkee de waaye fii moom du ma leen bàyyi ngeen dugg foofa rek benn waay bu naan Jabala bokkoon na ca ña rey Ousmane Jabala ak ña ànd ak moom mat nañu juróom-ñaar téeméeri nit ñoo génn dajeeg Zubair ak Talha ak Aïcha xeex ak ñoom ñu gañe ñoom Jabala xam nga ba léegi damay fàttali nit ñi ni Ousmane ñi ko rey benn saxaabi bokku ci ñi rey Ousmane amu ci kenn ci saxaaba yi ku ci bokk kenn na ci bokk mooy Muhammad te Muhammad ibn Abubakar bokku ci ñi ko rey de moom ñëwoon na ca commencement ba Ousmane wax ak moom pare na ci te Muhammad ibn Abubakar mii du saxaabi parce que booba maanaam boole duñ ko boole ci saxaabi booba ñeenti weer la am xamul dara bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àddina kon du saxaabi léegi ñu xeex ak Jabala ak ña ànd ak Jabala léegi nag soldaaru Talha ak Zubair ak Aïcha gañe soldaaru Jabala gay na leen rey nañ ci ñu bari maanaam rey nañ ci ñu bari lool Ali nag yëg na ni kon léegi Aïcha ak Talha ak Zubair jóge nañ Màkka jëm nañ Basra Ali daal di préparé moom it daal di préparé soldaaram lu war a mat fukki junni nit ndax léegi gis na ni Talha ak Aïcha ak Zubair ña ngay dem di xeexeek Ousmane ibn Hunayf nga xam ne mooy gouverneur am ca Basra Ali daani loolu moom du ko bàyyi noonu ca la Ali préparé fukki junni nit jëm fan jëm ca ñoom xam nga lii moo lay wan ni Talha ak Aïcha ak Zubair ñoom génnuñ mukk di songi njiitu réew mi njiitu dëkk bi Ali déedéet ñoom ña ngay dem di seeti ña rey Ousmane Ali daal di jëm Basra moom it dem toppi leen ba Ali demee ba Basra fekk leen fa Ali bi mu ñëwee dafa yónni benn waay bu naan al-Miqdaad ibn al-Aswad ak al-Qa'qa' ibnu Amr al-Qa'qa' bi ibnu Amr xam nga baatu al-Qa'qa' rek Qa'qa' bi am na sam benn xarit bu ko tuddee doom foofu ci Sénégal léegi al-Miqdaad ibnu al-Aswad ak Qa'qa' ibnu Amr la Ali yónni daane dem leen ngeen wax ak Zubair ak Talha dem leen ngeen wax ak Talha ak Zubair ni leen lu ñu bëgg ñu dem nag wax ak ñoom pour ñu bañ a xeex kenn ku ci nekk nag wax nga li nga xam ni moom mooy sa gis-gis Talha ak Zubair ñoom dañoo gis ni Ousmane ñi leen rey comme Talha ak Zubair dafa mel ne kon fekke wuñu ba ñu rey Ousmane wala boog mënuñ ñu ci woon dara ndaxte Ousmane moo ni woon bu ma kenn défendre léegi Talha ak Zubair gis na ni ñi rey Ousmane kenn du leen bàyyi Ali ci boppam ñoom ñoo bokk xalaat Ali nee na bokkul ci maslaxa sax nag duñ leen bàyyi wante nag
du maslaha jullit ñi ñu leen di topp léegi nii ndaxte bari nañ bari waay goo xam ni mënuñu leen a gis mënuñu leen a jàpp ñoom ñëpp. nañu xaar ba actuellement nii ba mbir yi dal léegi nii buñ ko def nii buñ ko defee buñ ko jël rek bëgg ko profité nii mënuñu ko. kon léegi Ali ak Talha ak Zubair lan la ñu wute seen wute mooy lan. Ali nee na leen qatalatu Ousmane bañ leen a rey loolu ab danger la foog ñu rey leen wante kañ la du léegi nii mënaguñ ko xaar leen ba mbir yi dal. Ali waxam wax ju leer la wax wante Talha ak Zubair lu ñu wax déedéet loolu mënut a nekk loolu mënut a ne faw rek ñu rey leen léegi. en tout cas daal waxtaan nañu ba ñaari kuréel yooyu d'accord nañu maanaam d'accord nañ ci ni Talha ak Zubair d'accord nañu Ali ni kon nag nañu xaarandi d'accord wante daal nañ xam ni Ousmane ñi ko rey fokk ñu rey leen. loolu daal moom dogu nañ ci te mënut a ñàkk incha allah. léegi ñu daal di kon ñu bàyyi noonu. léegi nag ba ñu dëppoo ca guddi ga kon léegi ba ñuy tëdd nañu ci ak d'accord gu leer nañ ci ni léegi jeex na bu subaa ñu daan ñibbi bu subaa ñu ñibbi. léegi nag as-Sabaiyun Abdullah ibnu Saba bu leen fàtte ni moom moo def pexe ba ñu rey Ousmane. léegi tey jii nag moo defaat pexe ba Talha ak Zubair bu ñu jubóog Ali mukk. maanaam d'accord gi nga xam ni moom la ñaari kuréel yi d'accord loolu mooy li nga xam ni ahlu taarix moom lañ indi. Tabari moom la indi, Ibnu Kathir moom la indi, Ibnu Athir moom la indi, Ibnu Hazm moom la indi ak ñeneen. wante ba ñu tëddee ci guddi gi Abdullah ibnu Saba daal di gis ni loolu jubóo gi daal moom mënu ko jubóo gi daal na fexe ba du am. Abdullah ibnu Saba ña ànd ak moom daal di maskaw ca guddi ga ñëw fekk Talha ak Zubair fan nekk ñu rey ci ay nit ñu bare ba maanaam ñu rey soldaaru Talha ak Zubair. léegi nag Talha ci boppam daal di yaakaar ni Ali moom moo jóg daal di indi ak waraange ñëw daal koy song. léegi soldaaru Talha jóg daal di song soldaaru Ali. loolu kañ la ci suba teel gi kon léegi xeex daal di am. xeex bi kon nu mu amee kon léegi foog ngeen xam Ali nan la xeexeek maanaam soldaaru Ali nan la ñu xeexeek soldaaru Talha ak Zubair. Abdullah ibnu Saba mu bon mii nga xam ni naafeq bu bon a bon la moom ak ñi ko gëm ahlul fitna ñoo songi soldaari Talha ba ñuy nelaw rey ci ñu bari. waa kër Talha tamit daal di jóg yaakaar ni jeyshu Ali soldaaru Ali ñoo leen song ñu daal di jóg song Ali ñoom it yaakaar ni Ali la ndeke Ali ak soldaaram defuñu dara dañoo set wecc teg ko ci jubóo gi juboon bi ci guddi. wante Sabaiyun yi d'accorduñ ci ñoom ñoo jóg song waa kër Talha ak Zubair. waa kër Talha ak Zubair yaakaar ni ñii kat ci Ali lañ bokk ñu song waa kër Ali. foofu nag xeex bi daal di dal ñu rey ci ñu baree bari ndeysaan ñu bari. Ali nag bokkul ci xeex bi ma wax, Talha bokkul ci xeex bi, Zubair bokkul ci xeex bi. Ali moom dafa nekk di dalal nit ñi def leen ndànk. yaa ayyuhan naas atunsituun
yéen xaar leen def leen ndànk dal leen gaa yi lànk bañ a dal foofu nag lañ koy yemale fan la xeex bi mujje mooy li nga xam ne insha allahu rabbi moom la ñuy leeral ci jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah